bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu taala alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di santaat bu baax bi yàlla suñu borom maye ñu teew ci bis bii nga xam ne si ñu ngi koy soog a waaye muy doon suñu première édition di ko bokk waajal bu baax a baax di yi nga xamante si mooy waa daayira Fanxet Daarayni ànd ko waa daayira Matlaboul Fawzayni ak daayira bi nga xam si moo dëkk Madiana ak waa fédération ànd liggéey Seexul Xadim bépp tamit am ñoo xam si ñu ngi fi teew tamit lii tamit wax dëgg yàlla doon loo xamante si moom la Serigne Touba bëgg ci dëkkom bi wax dëgg yàlla tamit ñu war nekk ay ndaw bëgguñu leen tamit xencuwuñu leen tamit lu liggéey Serigne Touba te ni nga koy waxee rek ndaw ñëpp ñu ngi leen ci soññaat bu baax te xam ne liggéey Serigne Touba moom nii kasal sa kaw ci kanam ndax lii nga xam si ñu ngi koy soog a def mu ne suñ première année dëgg yàlla kawe na suñu njort lool te ñaan yàlla bis yi nga xamante ne si ñi ngi koy waajalaat ba déwén di ñaan suñu borom may ñu fekkewaat ko at yi bëree bëri def suñu ay xewal yu bëree bëri ndax suñu xool sedd na lool ndax ku woote ci liggéey Sëñ Tuubaa nit ñi ñëw fekk si la si te xam ne kon ñun ndaw ñi Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor kon nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne joxe ñam moom ku ne xam ne li ci nekk ndax ay yiw moo ci nekk ay ngëneel moo ci nekk surtout nag weeru koor bi nga xamante ni suñu borom moom moo koy fayal boppam moo tànn weeru boppam boo xamante ni si lépp lu ci waaye jëf bu dee benn it dana ko ful ba mu doon fukk kon loolu it nañ ci sàkku di profité ci tamit def ci lu baax ba ëllëg tamit buñ demee yoon xew mën a am loo xam ne si kat danga ko fekk loo xam ne si ñoo ko liggéeyoon fii ci àdduna ndax fii dañ fay ñëw ngir defaroo fi ñëw ñu fi dara loo xamante ni si tamit dañ fiy ñëw ngir yàqu fa leen dane béréb bu ñuy defaroo képp ku fa yàqoo dootoo baax ba faaw waaye lii nga xam ne si ñu ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa bi duñ ci mas a daw dara te dégg nañ ci lu ne nag ndax yoon Sëñ Tuubaa boo ci ne comme que Sëñ Tuubaa moom moo dégg lu ne ci yoon bi kon ñun ñii nga xam si ay ndaw lan kon fas yéene noo dégg lu ne ñu ngi ci nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rek lii rek moo ñu ñor ñu ngi jégal bu baax ci kàddu di sant mbooloo mi ñëpp nag bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa di ñaanal xalifa doo xam ne tarixa murid Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall xalifa général di Baye Fall mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Abo moom suñ Fallu xalifa suñ Fallu mu yàgg fi loolu te wér ñaanal ko mboolem jul mboolem taalibe bi di nuyu ñu fekk si ñëpp di jiital ci nuyoo bi daayira Fanxet Daarayni di ci jiitalaat Matlaboul Fawzayni ak daayira sëriñ Souhaïbou Ndiaye jëwrin jóge fii ba Mariana di nuyu it waa daayira fondation ànd liggéey Seexul Xadim ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci liggéey bi ñu amal mu ne ci weeru koor wi ñu ne tombeek fukki fan ak ñett ci tey ji nga xam ne ci lañ nekk nii fas yéene togg ay ndogu fas ko yéene jébbal du jaamu yàlla yi nga xam ne weeru koor moom li ci ëpp solo ci ab joxe daanaka joxe ñoom ci la bokk ñu fas yéene ko tàmbali nag ci tey jii nag ci 2025 bi ñaan yàlla suñu borom ñu yàgg koo tàmbali ci waa daayira Fanxet Daarayni ñoo jaayante pas-pas boobu di ci woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn góor jigéen ma ak ndaw képp koo xam ne rek yaa ngi bokk Fanxet Daarayni ak foo mën di bokk ci Touba bis bi at mu ñëwee rek ñu ngi ci woo ñëpp daal fas yéene ko ànd ñoom loolu daal lañ leen ci doyee ci liggéey bi. kon mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di leen nuyu di giddal ki nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir di ngeen yàlla saa borom guddal fan yi lool ba lépp loo xam ne naal na ko liggéey ko maam ji Seexul Xadim mu defee ko no kawe njortam te mu ànd ko ak mboolem taalibe yëpp ginnaaw loolu rek comme niñ commencé programme bi coow ba léegi ñu nekk ci programme bi ñi nga xamante ni ñoo féete woon ci wàllum café gi di segg café muy sama mbokki Baye Fall yi tey ñëwoon fii taadan leen micro bi maanaam di sàkku seen kàddu ci li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xam Fanxet Daarayni def na ko muy ànd dundal koor gi muy lu am solo muy togg ay ñam di ko jox ay mbokki taalibe te ku ne Touba xam ne café te ku ne murit xam ne café te ndogu moom daanaka li ci gën a ëpp solo mooy café te ñii nga gis nag ci image bi mooy ñi nga xamante ni ñoo doon taxawu café gi kon dañuy jël kàddu gi di ko jébal ki nga xam ne mooy seen jëwrin mu Serigne Dan Cissé kon bisimilah Serigne Dan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di santaat yàlla bu baax a baax gi nag tawfeex la quoi bu ñu suñu borom mayee xel mu sell ak kàttan ak man-man ba ñu jug ne dañuy togg ay ndog di ko jox jaam yàlla yi te tamit dañoo wax ne bisu Ramadan képp koo xam ne woor nga ba mam ngoon nga jox ko daggu tàndal ma rek loolu rek mën na la dugal àjjana kon yaakaar naa lépp lu fi waay def rek tawfeex lay doon ñun nag suñu borom dañoo def ay murid saadix yoo xam ne lépp loo xam ne lu jëm ci liggéey Serigne Touba la rek dañ ciy nekk saa su nekk ndax Serigne bi ku nekk gis na ne mu dundale weer koor saa su ñëwee
kon rawatina ñu nga xam ne ay murid dëkk biir Touba bis bi nag yàlla dañoo def ñu boole ci café gi ñu ànd ak suñ jëwriñ yu baax yi ak Baye Fall yi suba ba léegi ñu ngi si di xidma yàlla dafa def nag jëwriñ bi mooy jëwriñ Moustapha Bara mu jël liggéey bi teg sama loxo te di ñaan yàlla lépp loo xam ne liggéey ñu ko daal suñu borom nangul ñu ko defal ñu ko ay xéwal yu bëree bëri asalaamaaleykum. ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy wéyal di ko def ki ngeen gis nag jëwriñ la jëwriñ ju bokk ci nga xam ne ñoo jugee fee ci jannatu daayira yi nga xam ñoo jugee jannatu mu nekk lu geste bu rafet lool bi nga xam def nañ ko muy ñëw ci ndogu yi nga xam ne daayira Fawade Daara ñoo ko organisé kii nag benn membre la bu jugee ci daayira bi jugee jannatu kon nañ koy jox kàddu yi rek di ko diglu muy Serigne Modou Wade bisimilah Serigne Modou. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi saare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di ñaanal liggéey bi ñuy def ñu am ci lu kawe suñ jot di ñaanal Serigne Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñu ngi ñaanal suñu xalifa Baye Fall yi Serigne Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi lool ci doolay Cheikh Ibra kon nag liggéey bi wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko torop te ànd na ak spécial tamit ndax mbir dafa nekk loo xamante si nii maanaam liggéey mooy lépp liggéey mooy li war kon ab jaam liggéey rek la war liggéey rek la baaxoo kon ñu ngi ci rafetlu bu baax a baax yëgle bi ñuy yëgal ak teewaay bi ñu fi teew nii wax dëgg yàlla waa daayira Fawade Daara ni wax dëgg yàlla dafa nekk loo xamante si nii ñun dañ koo bëgg waaw ñun ñu ngi jugee jànnatu man maa nekk président organisateur en liggéey Cheikhul Khadim wax dëgg yàlla waa Fawade Daara ni buñ ma wooyee dama leen daal di wuyu si kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen siyaare bu baax di wax ne lii na jëm ca kanam ci lu baax waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm waaw ku ñëw déwén ku ñëw ren bu déwénee mu ñëwaat ak anin bu baax bu normal waaw bu jaar ci yoon ci doole Cheikh Ibra maa ngi leen di ñaanal jàmm te ko sàkku ci yéen bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant dina mbaalu àq te dina mbaalu àq ñu santaat Sëriñ Mountakha bu baax ak Serigne Touba mi nga xamante seen ni moo ñu boole fii ñun ñëpp di leen jéggalu baax ci weer wi nga xamante seen ni moom lañ nekk muy weeru koor di ñaan yàlla lépp loo xamante seen ni am nañ ko si ay rëcc mu jéggal ñu ko te lépp loo xamante seen ni def nañ ko fi ci lu baax mu fulal ñu ko ci barke Serigne Saliou waa tey jii nag dañ fay ñëwoon ñun nga xamante seen ni ñooy waa daayira Fawade Daara ni muy suñ première édition boo xamante seen ni ñoo ngi togg ay ndogu pour fas yéene kaay séddale si ci yoon yi ak yóbbu si daara yi di ñaan yàlla nag mu yokk ay at saa buñ ko yeggee rek yàlla fulal ñu ko ba te yiwuñ fi sàkku tamit yàlla may ñu ko ñu am ko fi di leen soññaat bu baax ci li nga xamante seen nii moom lañ bëgg ñun ñëpp na ñun ñëpp ay ndaw lañ te amuñu dara mënuñu dara tamit dañuy jéem rek parce que àdduna moom lii rek moo fi nekk da ngay bëgg lu baax nekk si yàlla fekk la si wala nga bëgg safaa nekk si ànd ak saytaane kon nag ñoo ngi santaat yàlla bu baax bi nga xamante seen ni may nañu ñu am xel moo xamante seen nii te doon ay ndaw jëmaluñ ko fenn fu dikk Sëriñ Bamba te sëñ Abdoulaye ka dafa waxoon ne yoon Sëriñ Bamba wi bu laajoon ay bakkan ñu joxe ko mais laaju ko kon nag moom suñu doole moom suñu poos kon nañ ko xamee noonu te xam ne moom rek lañ am ñu fas yéene liggéey te jàppalante te yërmante te ànd rek te yàlla tax di leen soññaat bu baax képp koo xamante seen ni ndaw nga bàyyi lépp luy caaxaan te ñëw bokk si daayira yi ak feneen foo xamante seen nii mën nga faa amee yàlla ak sëriñ bi rek nga nekk si parce que ñun Sëriñ Bamba rek lañ am wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu kon nag bu ko defee ñu jox Soxna Astou Lo mi nga xamante seen nii moom mooy suñu présidente daayira wax dëgg yàlla xale la de parce que ñun ñëpp benn lañ mais jàmbaar la lool ñoo ngi koy sant bu baax. salaamaaleykum waaw mbokk yi comme ni wéyalee liggéey bi rek jëwriñ ji ñu taxawal nag mooy jëwriñ Serigne Cheikh Wade muy jëwriñu daayira Matlabul Fawzeyni bi nga xamante si nii ci wàllum organisateur bi nga xamee ne waa daayira Fawade Daara ñoo leen invité tey jii ci seen bisu dundal koor bi ñuy def kii nag mooy jëwriñ Cheikh Wade jëwriñ joo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci daayira bi kon nag ñu koy jox kàddu bi rek di ko laaj ay question maanaam naka la gisee geste bi nga xam ne daayira Fawade Daara def nañ ko geste boobu nag mooy invité leen ci ndogu yi ñu organisé nii naka la gisee geste boobu kon bisimilah jëwriñ. auzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di ziare Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te may ko wér ba yéenam ci liggéeyal lislaam suñu borom defal ko ci lu kawe njort
di ñaan weeru koor gi liñ si jaam yàlla yàlla na ko yàlla nangu ci daraja yonent bi barki Xaadimul Mustafa li nag nekk geste boo nga xamante ni geste bu noble la nekk tam lu fort la ndax bis bu weer wu toll nii su ci Fou'adatoul Darayni dajalee mbokk taalibe yu mel nii am ci xemmem teef bu toll di dundal weer wi ci façon bii muy di joxe ay ndogu ndax bokk na ci li nga xamante ni luñ gën a taamu la muy julli di woor ba ngoon jot nga jël ndogu jox leen ko donte ni benn doomu tàndarma la waaye rawatina nga togg ay xéwal yu mel nii rawatina itam nga woo say bokk taalibe yi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bu mel ni bi di ànd liggéeyal Seexul Xadim bi ndax buñ ko waxee day tënk fédération bi yëpp kon buñ ne ànd liggéeyal Seexul Xadim bi dañuy dugal ci fédération bi yëpp rek duñu bàyyi kenn mu convoqué ci ñëpp nag yëgal ko ñëpp itam ñu teew ci wax dëgg yàlla am ànd ak ñoom bis bi itam mu nekk loo xam ne itam lu rafet la lu mot a roy la itam lu mot a yaatal la ndax mën nañ ko def di ko defee neneen noo xamante ni xëy na bu boobaa dina nekk lu baax waaye ak geste bi ñu ko tàmbalee mooy dem ci daara alxuraan yi nga xamante ni kenn ku ci nekk xam na ne daara yi kii ngi ci alxuraan saa su nekk duñ ko wàcc kon su weeru koor jógee ñoom ñi nga xam ne dañuy jóg di wutiwaat ak ndogu nga togg ndogu yu mel nii fas yéene koo jëbal geste bu rëy la geste bu noble la waaye liggéey la bu rëy itam ci liggéeyu Serigne Touba bi maam liggéey bi nga xam moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba kon leneen la loo xamante ni daa ñëw dolli ko ci liggéeyu daayira muy togg ay ndogu di ko joxe kon leneen la loo xamante ni dañuy ñaan suñu borom yokk ko ful ko itam ba ñeneen itam di ko roy mu doon lu gën a yaatu nga xamante ni ndimbal lay doon ci dëkk bi waaye ndimbal lay doon itam ci jullit yi nga xamante ni dañuy woor ba ngoon jot nga mën leen a jox ndogu kon lii geste la boo nga xamante ni daal ñu ngi ñaan suñu borom yaatal ko ba mu àgg ci daayira yi nga xamante ni yëpp ñu ngi dund ci biir dëkk bi te itam ñu mën a def lu mel ni lii di ko dimbalee ñi nga xamante ni ñooy ndongo daara yi waaye di ko dimbalee itam ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi te ndax dëkk bi bari na ñoo xamante ni ñu mel ni man lañ te néew doole te bu amoon ñu leen di jox ndog yu mel nii dina taw feexee lool dina baax lool donte ni itam mi ngi am ci dëkk bi ndax ndog yi ci dëkk bi bari na macha allah waaye itam xool ci benn parti kenn ku ci nekk parti ba nga ne nag am na fa ñoo xam ne yaa leen tane kon la nga leen tane muy néew ko bari nga jël ci saw ñaq def ci lu mel ni lii doon na lu réeré doon na liggéeyal Serigne Touba itam lu réeré itam ci lenn ci liggéey yi kon ñu ngi ci santaat yàlla biñ suñu borom boolee ñu teew si di ñaan itam bu déwénee suñu borom boole ñu ci te suñu borom itam yokk ko ba lépp loo xam ne mébét nañ ko ci ren te defuñu ko si déwénee suñu borom yaatal ko ba nga xamante ni dina àgg ci yeneen ak yeneen ak ñeneen ak ñeneen bañ di ko def ay bis mu bañ a doon ci benn journée rek ñu amal ko ci ay journée yoo xamante ni ci ay gox yu fasantikoo la nekk kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax waaye di leen jaajëfal itam ci question bi su fekkee amul beneen question jaa ngeen def jërëjëf kon jawriñ Serigne Cheikh Wade ci kàddu yi am solo yooyu ñu ngi lay ñaanal yàlla rek saa borom bàyyi la fi bàyyi la fi ay at yu bëree bëri ndax yow sa dund gi am na fi njëriñ ñu lay ziar. yàlla mi tax ngeen di ko def moom am na pay ku ne ci lu baax nag war ngaa sant yàlla bu baax a baax te xam ne kon yàlla mu ngeen ci xiir ndax ñeneen na ngi fi ñoo xam ne ñu ngi def leneen du bokkut ak di ngeen di def kon nag yàlla moo dogal jaare ci yéen rek kon nag man sant ko ci baax sant leen bu baax a baax yàlla mi am pay daal yàlla leen a fay guddal seenu fan nangu seenu liggéey ci dëgg sa Sëñ Tuuba waaw jërëjëf di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di la jox baax sa wàccuwaay ñaan Cheikh Mountakha gudd fan ak wér ba mooy naa li la matal ko ànd ko njaboot gi yëpp rek ànd waa daaya def waa Fou'adatoul Darayni ci ndimbal yi nga xam ne dañ koy def ci weeru koor yi muy loo xamante ni war na jullit bu nekk di ko def ndax ndimbalante alxuraan moo ko njëkk wax ci alxuraan muy ndimbalante ci birru ak taqwa baax ak ragal yàlla ñuy ay ndaw yoo xam ne nag dañuy jóg ngi liggéey Sëñ Tuubaa waxtu nekk seenu yëng seen dal lépp liggéey Sëñ Tuubaa lan moo xam weeru koor bi la ak biti weeru koor yi lépp ñu ngi ci tey nag ñu amoon yéen ñëw ci daara yi ngir jébbal leen seeni adiya tey sàkk ngeen ñaanal ñu bu baax ñu gën a sax ci liggéey Sëñ Tuubaa te sëriñ bi nanga sunu liggéey dañ bañ a gis suñu bopp benn yoon ci liggéey bi wa daal la noo sàkku ci li ñuy def yëpp rek muy góor yàlla yi ak soxna yu baax yi suñu ginnaaw yëpp nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moo leen yitteel waxtu wu nekk ñu ngi ciy dox di ci wax kon yéen ñi kilifa yi yi nga xam te yéen te saa moo waxoon ne yéen a gën ci nit ñi yéen yéen daara di jàng ci jàngale kon nag war nga ñëw ñaanal baax suñu borom dimbali ñu gën a sax ci liggéey sëriñ bi te gën a sax ci ndigale sëriñ bi te gën a sax ci bëgg-bëggu sëriñ bi te ñaan sëriñ bi nangu ñu suñu liggéey daa moo tax ñu ñëwoon di sàkku ñaan ci yéen rek ñaan ñu baax saa borom defal ñu ko
هديت بحقدي